yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall xalif général des Baye Fall yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér mooy xamal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nii talaata yam ak juróom-benn fan si weeru rajab di ndey koor dëppoog juróom-ñetti fan si weeru février incha allah ci la war a xëyee njaareem ngir dem si dëkk wu sell ba di Poroxaan waaye nag Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall xalif général des Baye Fall di xam le ni kat dana jaar si rakkam taalibeem di Serigne Momar Talla Fall moom Cheikh Chérif Hassane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu gën kaa xam si Serigne Talla hydraulique foofee ca Kaolack Serigne bi di xam li ne dina gonte Kaolack dem Poroxaan jaar kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor fekk fa doomam di Serigne Cheikh Ndigal Fall laata moo jàll si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ke sa Poroxaan Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall di ko yëgal mboolem fédération maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk si biir réew mi ak si biti réew Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall di xamle ni kon màggalu Poroxaan gi dana ko dundalee si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga ca Poroxaan di ñaan sunu borom yóbbu ñu si bis boobee ak jàmm si barket maam Cheikh Ibrahima Fall. jam say la jam baatil bambal kami kaadam togg ngeego la jébbal kaalanta dem rootil donga yi xëyu toolam soxna Jaara moo sellal donga yamu daa rootal seen jeneer ba moo niital sawru faal. yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla.